Bala
حمدي وشكري لمن كل به سارا لغردا دون سوق
سرسارا حمدي وشكري لمن كل به سارا لغردا دناسو تنين سرسارا لو سناء ورد واني بلا ثقات مسخد لي من بني دماء أنزارا لله كل نادى أبار مكرمات منها ارتحلنا وفيها جم من زارا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا سيارتي فارقوا دارين أو سارا سيخ برفالنون من عبد مدوي أبدا ما يلام فموي مسكي بام بايتك أسمانا بولم مريدين بن خاتون تعبد تقو عندك منك بامبا كون نيواتي ديوانا بو عبد خاتون تمبو لم كوي مريد تخاوي du tax ñu am jërëjëf ci Abdourahmana. asalaamaaleykum wa rahmatullahi. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mouhamadou Lo moom Serigne Ousseynou Lo di jiital ci nuyoo bi Serigne Bassirou Lo mi fi nekkal Cheikh Abdourahmane Lo. kàddu yi cant yoo xamante ne bi ne mi ngi bàyyikoo ci Serigne Mouhamadou Lo ak njabootu Cheikh Abdourahmane Lo gépp di nuyu kilifa gu baax génne ci kaw doon waxtaan léegi waxtaan wu am solo woo xamante ne bi ne kenn ku nekk mënees na cee jëlee yóbbal te di ko jëfe sunu borom mën na laa dimbale ba fi mu doon wax ne fa la gaa yu baax ya jaar ci pas-pas lañ fa jaare kon ñuy lii mënu wax buñ ko déggee te jëfe ko yaakaar naa saa buñ gestoo ñoom ñu dañu gis ci seen ginnaaw kon yàlla nañu sunu borom defal dégg ak topp. Serigne Mouhamadou Lo mu ne mi ngi sant bu baax ci jataay bi ak jëf ji da ngeen a baax rek di ci tudd Serigne Ousseynou Lo waaye jëf la joo xam ne njabootuk Serigne Ndiam Abdourahmane Lo gépp ñoo bokk jëf ci ndax njaboot la goog ñoo bokk luñ bëgg te bokk fuñ jëm te li leen sunu borom boole mëneesu koo séddoo kon doo ciy tudd kenn rek xamal ne jëf la joo xam ne njabootuk Serigne Ndiam Abdourahmane Lo gépp ko yëg xëy na kun fi gisul rek nañ xam ne ngànt rek la waaye ni ko ñëpp yëgee buñ ko mënoon te sañe ko noonu ñoom ñëpp dañuy bokk ak ñun teew waaye li nga xamante ne bii ne daal mooy kàddu yi cant rek la mën a doon li wax di baax bu jëf ñëwee wax day topp te xam na ne guddi na waaye guddiwut ci moom sonn na waaye sonnul tamit ci moom xëy na lam yendoo tey metti na ba jàppoon na ne xëy na taxaw toogaay bi fii dana ko jafe waaye jëf ji dafa rafet te rëy te neex ci xol ba fu mu ko mënoon a fekk tamit nii rek lay ñëw def toog ànd koog yéen ba lépp lu ngeen ko bëggee mu amee noonu mu ne mi ngi leen di sant bu baax ay ndaw ngeen waaye jëf ji ngeen def di jëfi ndaw mag ñi nga xamante ne bii ne nag ñoo ne ca kaw tamit manees naa rafet njort ci gone yi dañuy wax soo ma wanee sa gone yi tey ma wax la sa magi démb ba mu wanee sa magi démb tamit mën naa laa wax sa gone yi ëllëg nu ñuy mel waaye rafet nañ bu baax njort ci ñii de ñoom mag ñi yàlla neen fi suñu borom bàyyi ba ca kanam a kanam ba li ñu yéene liggéeyal Cheikh Abdourahmane Lo lépp ñu defee ko noonu waaye rafet nañ njort ci bu baax ci gone yi tamit ëllëg bu nu gisatul tamit rafet nañ njort ne li ñu yaakaar ci ñoom danañ ko yóbbu fan ko bëgge ndax mbir saa bu nekk ca na muy tàmbalee ca ngay rafete njort mën nga caa ñaawe njort waaye lii ngeen tàmbali rafet nañ ci njort bëgg ngeen lu baax te yéen a ngi koy wut ca fa mu am yàlla neen sunu borom dimbale ba ngeen am ko ca na ngeen ko bëggee ci barkeb Cheikh Abdourahmane Lo
sëriñ bi daal mu ne sant na bu baax ci jëf ci ndax péncum Cheikh Abdourahmane Lo boo fi tàntee tànt boo xamante ne bii ne jàng fi alxuraan def fi salaatu ala nabi yëkkati fi ay xasida waxtaanaat ci dundum borom pénc mi jàpp na ne ni rek a taxoon pénc mi Cheikhul Khadim indi woon fi Cheikh Abdourahmane Lo dundal diine ak ku judd ñu wan la ne ak taalibe nii la war a mel nees cay doxe te ki nga xamante ne bii ne moom la ñuy tudd di ñu tudd bu dee taalibe matal na ko ba mu mat sëkk lislaam ja mat na sëkk diine ja mat sëkk Cheikhul Khadim tamit ngërëm la fa doon wut te am na ko kon ñun ñi ñuy tudd di tudd muy lu ci laal ci Cheikh Abdourahmane Lo lépp luñ jàpp ne buñ ko defee